سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokki te dig nabi ñu sante suñu borom tabaraka taala di jéglu suñu mbolé wër ci rëcc ba ñaan itam mu defal ñu alquran karim di dérem bu mag bu tedd bob nga xamni képp ku roof ak mom tedd aduna ak alakhirah mu defal ñu bu mu nekk lay dundal suñu xol nekk itam lañuy nital suñu xel nekk itam lañuy nital fiñuy tek suñu tank ba kéro ñukoy wuy ci mom suñu borom tabaraka taala waye tam bës buñ ko wuy jé itam mu defal ñu alquranul karim mu nekk suñu wétal ci suñu biir ba melni diko ñaan itam ci ak mbaxam ak yermande ak ngeneelam mu julli te selmalal ñu ci ñeneent bu tedd ba ci ñu soppe salawat rabbi wa salam alay ak wa karam ak sahaba ak kep ku top seenu yoon te ci jëm gor golu ba kër gus ben ci tam dinaaw ci lolu kon delu ci wat nañu ci benen jotaay ci jotaay yi xam ñu ko doon amal tudde won ko daqaiqul lahn daqaiqul lahn nak moy sew sew yaqi sew sew yaqi yaqi sew yo xamantene ay sew sew la yo xamantene di ñepp ñokay ñokay bay xel mi ngi non bari nañ nit ño xamantene ya nga yému ci ñom fekk ni ña ngay def ay heure yo xamantene buñ démé ci concours yi wala ñu jang fenn ci kanamu ño xamantene ñu maîtriser walu wowo la dañuy xébu lool waaw dañuy xébu lool kon ñu waxone nak de nga ñeñ ci gëna cibler premier ñi ci ñëk dugg moy ñi nga xamantene ñom ñoy bok ci concours yi yu démé ni non naka non itam suñu mbokk jang kat alcorane ak itam bëpp julit bo xamantene bi bëgg nga maîtriser alcorane karim ngi kon gison nañu nak de nga harf ya su fekké ni dañ ko kasra ba nopi shadda ko ñu ci bare bare denga dañ ko jox benen sifa bo xamantene mom ko mi sifatu safir comme niñ ko waxone nabi da ngay deg gay nan nabi wala minan nabiyina ngay deg son bobu ci bopam son bobu deppul fofu mom ko kon moytul diko jang ndax bo demé concours buñ lay deglu bu fekke ni yaangi jang lu mel non lolu man na la wañil ay point te doko yek te sax ta fa lan lolu yakal kon nak tay ñu ñew na xol harfu dal waye dal kañ su fekke ni dañ ko kasra buñ ko kasra mom problème lay doon ndax dañ ñu ci upp ci ñun dañ koy jàngé do xamantene ni du non ndax dafa am sifa ben melokat bo xamantene buñu jox la yaq yi may wax nak ñun ak naar yépp ñoko bok bokul ak yi nga xamantene yi de nga ñun africain kessé ñun ñokoy yaq té yoy dinañ ci ñom wa yaq yi may wax nak c'est général ñepp ko yaq muy naar yak ñeneen ni ku ci jàngul jëm ko maîtriser alquran ken mom wa mi ngi non ken mom ko ya ci entraîner ki ci sa bop tagal ci sa bop de nga ba mucc ci li nga xam tan moma yaq kon harfu dal buñ ko kasra ñi ci upp ci ñun dañ ci yok sifat buñu tudde sifatul hams ta hams mom ko bu amul ci dal lu melni que par exemple maliki yawmiddin gis nga kon sa bok jaay nga deg dz nga deg son bop lakum dinukum waliyadin din mais bo ne lakum dinukum waliyadin kon yow jangal nga essayer nga xol nga test sa bop heure bo ci dege son bu ndaw bobu rek xamal ni baxut lolu yaq la mi ngi non nga bacc xal bax ba kon batu inna ad-dina 'inda Allah al-islam bulni inna ad-dina dedet bune di rek lakum dinukum fi yadkhuluna fi dinillahi bulni fi dinillahi dedet kon entraîner sa bop nga set ba xam son bobu soko ci dege di soko dege ci harfu dal rek xamal ni lolu baxul yaq la ah té bo bokké concours wala lenen man la wañal ay point ndax dang ko jox mbub mo xamantene ni momuko kon lolou lañ doon bayilo xel tay mbokk yi ñu bayil xel bax ba moy harfu dal su fekkene dañ ko kasra ah nañ ko bayil xel bax ba bañ ko jox benen sifa moy son bi ñuy deg di waru ca am maliki yawmiddin din lakum dinukum waliyadin bulni lakum dinukum yadkhuluna fi dinillahi bulni fi dinillahi di wa mi ngi non kon lolu baye ko lolu ngi baye la wax xel tay mbokk inshallah kon nako sallallahu alaihi wasallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'i akhar inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.